وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar bu wér liggéey boole ci la ñu nekk yóbbul nañ njabootu sëñ Tuubaa gépp ñu toll ni xalifa borom Tuubaa la ñuy yóbbul muy sëñ Muntaxa liggéey baa ngi ni tàmbale nañ ko sëñ bi la ñu àndal sëñ Fallou Fall pour jébbale boole mi ngi ñëw léegi bisimilah liggéey baa ngi ni jërë ngeen jëf. للمؤمنين إنك الهادي المزيد أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا ياس زمن أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما ياس زمن أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمن نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنتهي الجميع بالأمان حفظنا به وباللسان فلتغسل كل عن الملام خدمت سيد البراء يا أحمدا والأنبياء والرسل من همدا خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيد bunti bu baax bunti bu baax ay yéen ñëwal ga Pam Ndiaye Pape Xeeri إلى النبي قد الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا يسر لسيد الورى مختارا يا باغيا جعله مختارا نافع سلم ولتسلم في أبد على الذين يقول من أبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا نافع سلم والتسلم باحترام
على النبي وآله والمحمدي رد مكائد الإله إلى الإله يا من أباني بموجد العداد أوصل لكل مسلم ومسلمة مسألة يا من كفاني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارات لسلو المدمنة مد لكل محسن ومحسنة على بسارات تراب مستحسنة وجيل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من مجيد يقول كن يكني يا من يكون منا لم تكني ناديتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين يا ولي يا سكون يقول لي كن فيكون هادي منك بلا يمل ولا تهادي نفيت إبليس لخيري أبدا في زارزا وكل من لم يعبدا ودين من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مهدل من لم يسلموا كمل لأمة النبي صلى عليه بتسليم رب جل mooy liggéey jàmbaar lool la sëñ Fallu defoon ci baayam liggéey moo ko doon bismillah ci kàddu yi waaw asalaamaaleykum ku baax na sigi toog nañ ko may mu toog sëñ bi toogal waaw toogal Cheikh Amadou Mountakha Cheikh Mouhamadou Fallou Fall ak lay siyaar nu Serigne Assane Fall Mati Bal di ab xalifaam ànd ak njabootu Serigne Assane gépp ak dongo yi liggéey bi moom lañ bind nii di leeral muy boole juróom-ñaari duuseen yi mooy say duuseen benn duuseen bi duuseenu maam soxna Jaara Buso la sëriñ bi nag boole ko wëli su parfum di sàkku nga ñaanal ko ëpp wér nam mu laa liggéeyal lool nag lépp loo xamante ni da cee nekk ngir sa jëmm ji rek a tax mu waxoon ne ma nag bu mbooloo mi dajaloo naa am kàddu yoo xam ne dala ko bëggoon a jooxal mooy barab bii muy bool yi fañ koy liggéey muy ca Ndakaaru kër googee waajur mu tedd ba Sëñ Asan dafaa nekkoon akub taalibeem Baye Xaar nag waxoon ni kër gi nañ ko def kër Sëñ Tuubaa di ko liggéey gone ya dem ba ca biir ñu wàññeeku ginnaaw sëñ bi jaay kër ga sëñ bi di ko topp ba gis ko ko jënd mu ni sëñ Fallu boo ma joxee 7 millions ma jox la kër gi ndax kër gi xam naa ni kër Sëñ Tuubaa la daayira maam soxna jaara ya 17 millions waaw 17 millions daayira maam soxna jaara yëpp foofa la ñuy daje sëñ bi nag am ci ak jaaxle lool ni ma boo demee na ma ko waxal ku tedd kii di Sëñ Tuubaa mu yëg ko inshallah ndax barab ba dee Mbàkke barab bu ñu xamante ni 91 ba tey sëñ baa ngi fi dafa liggéeyal Sëñ Tuubaa
waaw waaw muñ màggalee ba noppi rek mu ne. waaw ñu yónni ndaw waaw. incha allahu rabbi dégg nga. waaw sëñ bi mu ni. buñ màggalee ba noppi nga yónnee ndaw. bu ñëwee danañ ci jublu. Mbàkke nag sëriñ bi nee na moo ngi lay ñaanal nga yàgg fi te ànd ko wér. Sall mu ñaan bismillah. ñu may yeneen délégation ñi yegg si délégation bi yegg si ci ginnaaw man ma ñëw dañuy kii waay Fadal Faye awa na Faye man ma wala yaram yàgg bu wér sëriñ Fall ñu ngi lay ñaan nga yàgg bu wér barke dimbali ma jërëjëf ah Yunus asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen siyaar baax siyaar baax ni ma ko gisee mooy am na solo lool am na jàppandi tam lool ndax ni ñu gisee sëñ bi moom yàgg nañoo siyaar sëñ bi si bool yi waaye ñu ngi koy doog a gis comme ni ñu ko gisee bi yoon waaw ñu ngi leen di siyaar bu baax di ñaan sama borom defal ñu ko nag ay déwén di ñaan sëñ Fallou Fall Assainimati Baal mu yàgg fi loolu te wér ak njabootu sëñ Fallou gépp waaw njabootu sëñ Assane gépp yàgg fi te wér waaw njabootu sëñ Assane gépp yàgg fi te wér te yàgg leen a ànd ak yéen di liggéey bool yi waaw jërëjëf sëñ Modou Gueye jërëjëf